président ginnaaw ba nga présenté woo mën nga ñu wax un peu lan moo ñu dajale fii tey. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu waa ASC Disso man la Babacar SY président ASC Disso donc tey fii li ñu fi dajale mooy benn tournoi bu ma organisé woon début janvier bi donc boole ci 8 équipes ku ci mel ni Santhie Ba ku ci mel ni Jaxaay 2 ku ci mel ni ASC Jaloore ku ci mel ni unité 17 ku ci mel ni Mango ku ci mel ni Santhie Ba ak suñu ASC donc ñu def tournoi bi ba mu egsi ci final bi man maa qualifié ak Jaloore mooy ASC Disso ak Jaloore tey nag mooy final bi donc ma ànd ceeg ak samay partenaires yu ma jàppale ak samay kilifa donc ku ci mel ni Gora mi nga xamante ni bon secteur transport man kilifa la ci man donc ak yeneen autorités yi nga xamante ne ñëw ku ci mel ni Abdourahmane Fall donc ak parrain bi moo ko tuddee bis bi muy Gana KEBE donc ak toute l'équipe ak sama section féminine bi nga xamante ne ñoo àndal ci bés bi. Bon objectif tournoi bi en fait dañu toogoon am idée comme fii aussi tamit sancaat yu bees la ASC mu si fi am donc ñu ni pourquoi pas tey aussi dañu am ay talent parce que dañuy gis nawetaan bu jot sunu xale yi dañuy génn di dem di fubali feneen et puis di fa toj nekk fa ay titulaires et autres ñu ni pourquoi pas ñun duñu créer ASC donc après l'idée est venue au nom du coach donc ñu waxtaan ci ñu daal di taxawal ASC bi donc biñ ko taxawalee nag daaw la comme daaw aussi tamit dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllu nawetaan bi bon ñu dig ñu incha allah ren bu neexee yàlla dañuy affilié wu donc ci tànk yooyu lañ nekk moo tax tey ñu organiser tournoi bu mel nii donc juste rek pour lancer promouvoir suñu ASC moo tax ñu taxawal ko noonu la dem. déjà wax nga sa lëkkaloo ak ñi nga xam te mooy seen partenaire ginnaaw sa partenaire yi nga wax ne ñu gis des fois aussi am ay yu mel ne ay sponsor ak yu mel noonu naka nga def pour taxawal tournoi bu dee bu toll nii. waaw bon su ma li naan olof Ndiaye nee na ku ñëwee rek dañ la déy parce que en fait man Babacar aw ma sax capacité taxawal tournoi bu mel nii c'est parce que dama am ñu ma jàppale moo tax donc ay partenaires yoo xamante ne ñoo ma jàppale boo xoolee terrain bi melu woon nii début bi dafa nekkoon am inondation et autres mais ay bonne volonté ñoo ci jàpp ku ci mel ni Bismi ma koy nuyu ku ci mel ni Pape SECK ci koñ bi la dëkk di indi ay camion suuf di fi def donc y a tant d'autres nit ñu bëri di si jàpp ay Moussa ay Jaxate tu vois ba ma taxawal ba fexe ba terrain bi normal et autres donc ñooñu ñoo ma jàppale daal ci liggéey ba mu yomb ba mu oyof. d'accord ASC Disso nag ASC Bos donc yaa ngi wax comment dire année bii nii ginnaaw football lan mooy taxawaay ndaw yi fii ci seen waaw ginnaaw football bi boo xoolee ASC dafay composé ay secteurs yu bëri du football kese seulement nag football moo ci gën a siiw mais comme section féminine bi ci la bokk culturelle bi ci la bokk groupe théâtral et autres même am nañ fi ay maires yoo xamante ni maire mbootaay la donc ci ASC bi lañ bokk te incha allahu rabbi lii mooy lancé rek lii mooy premier lancement bi c'est une première donc li ci des le meilleur reste à venir parce que xam nañ ne am nañ yeneen objectif ak yeneen yéene parce que taxawal nañ fi démb kermesse tu vois te après war nañ taxawal te yeneen activités incha allah. pourquoi voilà comme boo xoolee lépp ci mag ñi lay dooree parce que boo xoolee man la c'est une première donc mag ñi la ñuy jël essayer ak mag ñi bu ñu essayer ak mag ñi bu jàllee incha allahu rabbi après xale yi la ñuy jël parce que tournoi dinañ defaat beneen tournoi boo xam ne pour xale yi la là ci la ñuy testé wala boog ci la ñuy recruter joueurs yi nga xamante ni ñoo war a nar a football ci ASC bi voilà ci ASC Disso. bon daanaka président bi wax na lépp bu ñu nee ASC Disso wax na lépp Disso waxtaan Disso bokkoo mbooloo parce que ASC bi dafa regrouper 3 quartiers les 2 mu ngi nekk unité 6 unité 5 pour Parcelles Assainies beneen bi mooy quartier Kër Madiabel muy 3 quartiers yu populaires yi nga xamante ne bu ci nekk mënoon a demal boppam mais dañoo jël turu Disso pour que ñu ñëpp ñu bokk parce que boo xoolee ñu fi bokk ñëpp ñun ñëpp la donc ASC bi ci loolu noonu lañ ko lancé pour que mu mën a fédérer mën a boole ces 3 quartiers tous les jeunes parce que chaque jour chaque semaine ñun ñooy bokk di football te président bi wax na ko suñuy jeunes yi ñooy dem ci ASC yi di fa toj donc mieux vaut balaa ñuy dem di toj feneen ñu ñëw boole lu ñu am neexal suñu koñ mën ko boole def ko benn pour mën a am ASC bu ñu mën a amal suñu bopp waaw c'est si logique boobu noonu lañ nekk boobu ba tey moo tax laaj yi ba ñuy commencé tournoi yi ñu ne bon vétérans yi la ñuy commencé ils étaient au nombre de 8 équipes léegi tey la final bi mu ASC bu ko organisé muy vétéran ASC Disso ak ASC Jaloore ñoo koy joué ci kanam tuuti xam naa dinañ gis spectacle après nag bu ci toppee yeneen activités yi ci mënta am en tout cas ay ndaw Kër Massar lañ duñ def dara te boolewuñ ci waa Kër Massar donc seen présence aussi dañ koy saluer
di ci kontaan lool waaw. Président maa ngi lay nuyu. ñu lay sant bay bu baax ñu fekkaat la fi encore ASC Disso def benn tournoi pare na la finale décidément le président Gana c'est le président de la jeunesse et du sport. bon salaamaaleykum ñu ngi nuyu waa Keur Massar nuyu waa département Keur Massar nuyu waa Disso di nuyu xale yi ñu fekk yëpp di am contenté bu mag bu jàkkaarloo ngeen d'accord donc Disso ak parrainage bi déjà wax ñu déjà naka la collaboration bi ñëwee aussi la moo tax Gana Kébé fu ñu dem la jeunesse et le sport si Gana Kébé la ñuy wéeru. alhamdulilah bon Gana Kébé tey fi ngeen ko fekk certes barki dem fekk nga ma ci ASC sant yàlla mais Gana Kébé on peut dire Gana Kébé national Gana Kébé Keur Massar Gana Kébé bon li ko tax a jóg ci Keur Massar mooy nekk lu dul jàppale la jeunesse de Keur Massar jàppale xale yi xam ne promouvoir di def loo xam ne rek maanaam mag ñi ak xale yi mën nañ cee ànd aussi di jéem a recadrer xale yi bon ASC Disso yi dama leen gis boobu ba tey ñu nekk di jóg di liggéey ci xale yi di jéem a regrouper xale di jéem a aussi tamit yokku sport ñu nekk benn ASC bu bees boo xam ne dafa bëgg a créé wu fii ci man d'ailleurs fii laa dëkk parce que ASC bi certes xam naa dina indiwaat benn problème sama diggante ak sant yàlla parce que boo xoolee moom ak sant yàlla ñoo bokk benn frontière mais comme li ma doon wax rek bu yàggul Mame Gana Kébé dafa bëgg bekk Mame Gana Kébé national dafa bëgg nekk Mame Gana Kébé pas ASC X wala ASC Y parce que man li ma ñor mooy Keur Massar dund Keur Massar changé Keur Massar am beneen xar kanam bu bokk ak ci surtout ci la jeunesse de Keur Massar moo tax fépp fu ñu ma woo boo xam ne ay jeunes ñoo fa nekk damay sawar pour dem wuyu ji ko moo tax boobu ba tey yaa ngi may fekk ci ay jotaay yu bari yu mel nii mais man lii moo ma ñor pour xale yi xam nga bokk ci maanaam population bokk ci dëkk bi aussi di promouvoir pour dëkk bi surtout. d'accord ñu fekkoon fa la tamit si finalu zone 6 nga ñëw fa encore nekkoon le parrain donc doléance yi xam nga ndax dégg nga ko ñi nga xam ne ñooy le monde sportif li ñuy jooy mooy stade. département bu mel ni Keur Massar mun ñu fee nekk homme autorité yu bari yu fi nekk
état bi tamit la même chose ñun ñu toog di seetaan loolu nag moo tax depuis ñun ñu teel a comprendre message boobu mën naa wax ni ça fait des années il y a 2 ans ñu ngi liggéey ci benn projet boo xam ne mu ngi à Niakoulrab tey yaakaar naa ni bon ren certes dañ eggali suñu nawetaan à Pikine mais yaakaar naa ni Keur Massar muy ñàgg muy Niakoulrab muy département wu Rufisque moom esat moom leneen la ñuy wax mais esat bu ñu fubalee nawetaan moom dañ koy am bu soob yàlla te man maa ngi ciy liggéey te am naa dootu yàgg daal ñu def intégration PNG mu ngi la de Keur Massar info mu ngeen ñëw fekk leen fii mu ngeen ñu xamal un peu lan moo leen indi fii déjà voilà donc di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan voilà c'est Pi c'est Ji c'est PNG les jumeaux de la TFM RFM tey ñu teew fii Keur Massar donc il y a un ami qui s'appelle Babacar moo ñu invité personnellement donc ñu ne ñoom jot nañu jouer équipe bi ñoom dañu jógee ba Keur Massar ñëw Dakar ñu jouer benn match bu nice ñu indi seen famille seen jabar yi seen doom yi mu touché ñu tamit quoi donc ñoom ñoo am tournoi tamit ñu ne PNG invité nañ leen pour ngeen ñëw participer si joxe coup d'envoi bi donc raison pour laquelle ñu bàyyi lépp lu ñuy def tey teew dañu am émission nii sax mais dañu ne dañuy teew participer support tamit dooleel gars yi quoi. jaajëf sinon naka ngeen gisee Keur Massar waaw mais ambiance moom c'est extraordinaire ah. donc ñëw nañ fekk nañ fi bien sûr le grand DG wax nañu ay affaires yu positives si moom Gana tu vois wax nañu ne day jàppale jeunes yi te ñun kuy jàppale jeune rek dañ lay jàppale aussi donc respect à lui respect aussi à vous yéen ñi nga xamante ne yéen a couvrir événement bi ñu ngi leen di féliciter di leen encourager job bi muy naaj. Le défenseur central qui dégage, ballon pour DIAKHATE. Récupération. Dégagement. Waa Jaloore ngi doxal match bi neex na. Match bi neex na ba pare passe bu baax na. Le défenseur là gaañ na ko. Consigne de l'arbitre. Yaay jëlin fi leen loxo yi gisul ko aju. benn loxo ci kaw benn loxo sa suuf. protection yi la bokk. Doudou jël na position. mu ngi waajal boppam. Doudou jóg na. Doudou jóg na. Doudou jóg na. xaawoon na béy bu xaawoon. en tout cas passe baax na. monsieur Gana Kebe mi ngi fi. waaw le maire le président Gana Kebe nga xamante ni moom mooy parrain bi une bi baax na ba war récupéré par là ba fii tir défenseur yi contré 6 mètres. 6 mètres attaquant bi naroon na ko dugal. 6 mètres waaye défenseur yi fa ne. alors wax nañ ko ñëpp ko wax. waaye li ma ci gën a neex nag. waaw waxal mooy maire yi nga xam ne ñooy formé tour yi yóbbu. waaw da leen di jàppale. da leen di jàppale. boo tay da leen di jàppale. da leen di jàppale attaquant ba wóor naa wóor na mu baax ngay dem. la sa Jaloore ngeen ñëw doon ful ak ASC Disso. match bi méttoon na trop mais finalement ngeen mujj ko jël quoi. waaw final bi neex na trop lii daf ñuy fàttali ay jamono si ginnaaw wax dëgg yàlla tey moom yaram ñëpp a daw. waaw mais nag dañoo kontaan ndax ñun léegi lii rek lañ dese. waaw waaye ASC Disso dañu leen remercier parce que ñoom ñoo organisé mais fair play ba commencé ba léegi vraiment
dañoo kontaan si ñoom quoi di ñaan nag lii chaque année donc ñu koy renouveler quoi waaw vraiment. tournoi vétéran waaw affaire spéciale. waaw nan nga ko gisee idée bi déjà. waaw moom laa wax ni man xam nga ñun vétéran yi léegi ñun lii lañ dese dimanche rek lañ am dimanche ñëw yëngal yaram bi même bu dul tournoi yi tamit chaque dimanche dañuy fubal suñu biir mais tournoi yi tamit dafa am solo parce que day créer ay connaissances xam nga entre vétéran boo xam ne du yem si fubal bi rek après mun na law ku nekk mu nga jàppale sa morom si li ngay liggéey affaire yooyu nag loolu mooy esprit en fait waaw fubal bi neex na mais tam connaissance bi ak leneen lu si topp après loolu moo ëpp solo tamit quoi waaw wax dëgg yàlla. avec le capitaine de l'ASC Disso ngeen organiser tournoi bi. waaw final lu ko malheureusement ngeen ñàkk ko. effectivement déjà yan impression nga am déjà sa organisation bi ak final bi ak match bi déjà. waaw vraiment ñi ngi remercier ñëpp ñi ngi kontaan ci final bi parce que c'est la loi du sport. football nag que le meilleur gagne. bon on n'a pas de mérité def nañ liñ mën ak luñ mënul bon yàlla nag ñi la àndal tey moom te ñoom la jox ndam li quoi waaw te ñoo doon am te ñu ñàkk mbir nag bu amee da nga koy sant yàlla xëy na moo gën ci ñun quoi ñu ngi félicité tamit équipe bi nga xam ne ñoom ñoo gagné quoi di leen remercier bu baax parce que vraiment tournoi bi neex na bon liñ ci bëggoon tamit am nañ ko ci mooy réussite bi yàlla na yàlla def ñoom ñu mu doon seen njiglaay daal vraiment daal waaw. mu nekk ci tournoi vétéran mu nekk affaire spéciale déjà idée vétéran bi daal fan la jógee ak aussi ñu yaakaaroon ne gars yi mu ñuy fubal 90 minutes fubal 90 minutes ba fubal prolongation mu nekk lu doy waar. waaw vraiment bon parce que fii tey boo xoolee ñëpp ay anciens joueurs lan quoi bon fii boo xoolee gars yi entraînement yi dafay des si ñoom ba léegi quoi bon parce que ñun chaque jour dañuy entraîné ñun nag bon ak parce que maa ngi profité sax di lancer benn appel parce que sunu coach bi moom moo fi yor benn académie quoi fii académie yaakaar bon ñun ci booy dañuy àndal di leen tàggat di entraîné si ñoom peut-être xëy na mën na may lii quoi mënoon nañoo fubal ñaari 90 minutes ñun mënoon nañoo fubal ñaari 90 minutes mais nag c'est la loi du sport àdduna comme ni ma la ko waxee woon ñu ne encouragé di ko ñaanal un réussite totale sur le politique ñun nag donc on n'est pas des politiciens waaye on est des acteurs du développement de ce pays ay transporteurs lañ nekk si milieu bu doy waar waaye Babacar mi tey moom dama taaloon sama oto ba sori li tax ma teew seede la bu may def ci moom parce que tey am na ay collaborateurs am yoo xam ne nii ñoom ñoo seq milieu bi muy ay grand yu ko mag max miin si ñu bari ndax en travers si moom la ko yàlla jaarale ndax fair play am waaye ouverture am ak bëgg a dajale nit ñi kon tey suñu amee symbole bu toll nii muy un journée boo xam ne nii tey ñuy féliciter ASC Gana bi Jaloore bi nga xam ne nii tey ñoom ñoo jël ndam li di leen ñaanal mu jig leen ñi nga xam ne aussi ñoom la ñu gagné ils sont pas démérités ñu leen di encourager waaye di wax ne Babacar ñun moom la ñuy gën a ñaanal ndax li tax ñu koy ñaanal mooy dafa bokk ci mu kuréel goo xam ne nii tey man damay wax wooye fam. Au nom de l'espoir de la jeunesse de Keur Massar, au nom de l'espoir de la population du Sénégal, au nom des femmes de Keur Massar, au nom de la jeunesse de Keur Massar, au nom des imams, au nom des délégués de quartier, Président Mame Gana KEBE, merci, merci, merci 1 million de fois. Alors, les cadres des femmes de Faj Mamoudou Askan Bi, on a Abilaoube, Ante Gaye Ngoma, Sokhna Sadio, mais également les cadres, on a Libas qui est là, Ndoye Traiteur, Jules Fall, Magnang et la crème de la jeunesse de Faj Mamoudou Askan qui sont là présents pour demander Bismi, mais nous savons que Khalifa Babacar, nous les féliciter bu baax a baax di la encourager di la wax ne tu es un partenaire pour le département de Keur Massar, tu es un partenaire pour Faj Mamoudou Askan Bi. Nous compterons sur toi pour être présent aux parcelles et les environs. Damani, la jeunesse, le monde du sport, voilà l'homme qui va honorer, qui va sauver le sport du Sénégal. Qui moi qui jara jappalé tankam le wul dara pendant toute la semaine avant-hier mi ngi won fele di présider la finale de la zone 6 équipe am sant yalla moko gagner coupe ba ngi ni mi ngi tabax un grand stade à des millions
à des millions moom moo ko rek tabax ci poosam gouvernement jàppale ko kon nag merci dafa guddi. asalaamaaleykum Keur Massar département ñu ngi am contenté bu mag teew fii ci suñu département wu Keur Massar rawatina fii ci Keur Massar sud. Babacar ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm parce que lii c'est pas facile lii am na lu muy wane parce que dañoo soxla aussi tamit ay nit yu mel nii toog ak bés di organiser lu mel nii woo mag ñi d'abord woo xale yi ñoom ñëpp ñu daje fii ñu ngi félicité ASC Jaloore bi nga xam ne ñoo gagné ASC Disso en tout cas di leen wax toutes les félicitations monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di nuyu sa président Diané nekk nit ku baax mais di wax rek lii dafa rafet parce que Keur Massar ñun ñoo ko bokk ñun rek ñoo ko mën a defar. ah man na personnellement man je suis avec la jeunesse man dama gëm sport dama xam sport. suñ doon wax ministre de l'sport man ministre de l'sport laa gën a soxla que ay maire wala yeneen titre parce que dama xam sport dama ko bëgg dama ko dund. su ma gisee nag Babacar di encourager sport parce que lii mooy encourager sport su ma gisee Babacar di encourager sport ñun du ñu def lu dul daw jëm ci yow ci loo nekk nag ñun dañ ciy nekk ak yow. su nekk casquette président faj mbébétu askan bi muy mouvement bu national boo xam ne bon ñu ngi marqué seen empreinte fii ci Sénégal. mais d'abord tamit ñu nekk président ASC sant yàlla bu yàggul rek yàlla may ñu 4 ans ñu ngi doon dox ci pour am coupe yàlla may ñu coupe barki démb ci ASC jàppo ñu koy félicité bu baax namit démérité wul mais c'est la loi du jeu di wax rek Keur Massar ñun dañoo soxla lu mel nii aussi dañoo soxla ay espace yoo xam ne football boo waxee football ak c'est de l'espace. mën naa wax ni Keur Massar boobu ba tey boo xoolee suñu football mu xaw a tëgg a tembe rek mooy amuñu espace bu ñu football amuñu ay stade te yaakaar naa ni man loolu teel naa comprendre boobu ba tey ñu ngi yëngu fii ci ñàkk rob yaakaar naa képp kuy dund sport n'empêche gisaguñu mais ñu ngi sentir nañ am na stade bu ñu fay implanté te yaakaar naa du yàgg dara ñu inauguré ko jox rendez-vous mêlée des sports ñëpp. di wax rek ñu ngi leen di kontaane bu baax di kontaane tamit waa faj mbébétu askan bi def dérangement ak déplacement ñëw en masse pour màggal bis bi en tout cas ñaari équipe yëpp ñun ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. jërë ngeen jëf la jeunesse en tout cas ñu ngi woo ñëpp rek Keur Massar yëpp Keur Massar département wu Keur Massar yëpp pour ñu ànd. mais dans la main pour ñu defar suñu nouvelle cité ñu defar Keur Massar ñun loolu la ñuy woote xëy na politique jotagul mais li jot mooy ñun ñoo bokk dëkk bi ñu dëkkandoo fi li gën a rafet moo ñu jéem a defar dëkk bii ñu bokk. man de képp ku may fekk danga may fekk ci loo xam ne day defar Keur Massar luy defar Keur Massar nag man la président Mame Gana KEBE ci laay woo la jeunesse de Keur Massar. jeunesse de Keur Massar kaaleen ñu defar Keur Massar bi ñu dëkkee ñun ñëpp kenn mënuñu koo defar ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. jërë ngeen jëf parce que guddi na jërë ngeen jëf en tout cas daal di waxaat rek ni ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee Keur Massar rawatina Keur Massar département di vivre milieu des sports nañu jàppalante nañu jàppoo pour defar milieu des sports Keur Massar département bi nga xam ne département bu bees la dañ fay war a jëlee ay talent dañ fa war a ay joueurs yu mag dañ fa am sport dafa war a développer par rapport ak instance yi mu toll maa ngi woo ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf.